dañ ci ànd ak Serigne Sall. dal leen ak jàmm nataalu Idrissa Seck bu mu takkee lonet di expliquer daanaka moo nekk ci mboolem yéenekaay yi nu xëyandool muy l'Observateur, L'As, Les Échos, Vox Populi, Source A, Enquête, Le Quotidien, Walf Quotidien, Direct News ba ci journal L'Info. L'Observateur xëy jagleel ko ñetti xët ne Idrissa Seck grand oral la doon def gannaaw bi mu wër-wërloo ba sonn mujjee naa wax lu leer. Journal Futurs Médias bi ne Idrissa Seck nee na ndax xel xalaat na ay élection présidentielle di am ci réew mi te du ca nekk candidat mbër lay doon ci élection présidentielle yu atum 2024 ba noppi ne ñi mënta nekk mbër kay ñoodi ku def ñaari mandat yu tegaloo ku binduwul ak ku yoon gàll ci kaw mbir mu koy taqal. Journal Uri 15 Angle Corniche bi di càmbar kàddu yi Ndaamal Kajoor yëkkatee démb ca dëkk ba mu dëkk di benn dëkk ñaari gaar. Idrissa Seck da koo tënk ci ñim ko seqal ku ci nekk mu jox la sa wàll doore ko ci njiitu réew mi fi nekk di président Macky Sall. Idrissa Seck ne professeur Serigne Diop xelam màcc jëm ci wàllu yoon ba mu yëy cey kayitam moo ni ko njiitu réew mi fi nekk di président Macky Sall kenn wala lenn mënu koo layal wala mu utal ko pexe ba tax mu mën a nekk candidat ci élection présidentielle yu atum 2024 mënta nekk. Ousmane Sonko moom Idrissa Seck ne bëgg na te itam yéene na ko mu nekk candidat waaye nag lim koy wax ci mbir mi am lan tekk yoon rawatina ci li ko Adji Sarr tuumal moo di mu leeral bu dee deful dara. Idrissa Seck nee na li muy digal Ousmane Sonko moo di mu def na mu defoon moom Idrissa Seck te bi ko président Abdoulaye Wade tuumaalee wàllum jublang akuk léexoor ciy koppar tem ni ca woon ba keroog ko jant bi di fenk dara luñ koy toppe kenn du ko gis. mu ne na Ousmane Sonko def noo ne bu dee laalewul ci liñ koy tuumal bu dee nag moo ci laale mu taxaw jéggalu te xam ni ku dul juum amul pare ci ñoom ñaar daal di jàll ci président Abdoulaye Wade mel ni ku koy yebbil naqar wum ko dencaloon. ay xeltukat ci l'Observateur ne njuumte dëgg la njuumte lu rëy la Idrissa Seck def ci wàllu communication rawatina nag ci bi muy dal ci kaw président Abdoulaye Wade. amit ay xeltukat yu gis ne moom Idrissa Seck ci manipulation dëgg la nekk. enquête yéen kaay ne gannaaw wër wagaati bu bari bi mu nekkee woon moom Idrissa Seck mujjee naa leeral ne candidat lay doon ci élection présidentielle yu atum 2024. yéen kaay bi ne laaj bi samp kay moo di ne ndax dina ca dégg daal yi. journal L'Info ne ak lu mënti am daal Idrissa Seck moom def na gisaaneem ba ne dina bokk président Macky Sall mënta bokk Ousmane Sonko mën naa bokk waaye faawu mu leeral. L'As Quotidien duppee ko le show de Idi. Le Quotidien feelu ko ne Idi kay show dëgg la doon def ca benn dëkk ñaari gaar di Thiès wax ba geex ne candidat lay doon ci élection présidentielle yu atum 2024 ba noppi nag génne ci course bi njiitu réew mi fi nekk di président Macky Sall boole ca Khalifa Babacar Sall ak Karim Meïssa Wade. Direct News moom samp laaj ne kan moo nar a nekk kon candidat bu Benno Bokk Yaakaar ne ndax Idrissa Seck lay doon wala Amadou Ba. journal bi ne liy xeeñ moo di ne président Macky Sall noppi na ngir jël dogal ne du bokk ci élection présidentielle yu atum 2024 te loolee bëri na mbir yu koy gën di wane lii tax yéenekaay bi ne plan B moom fa la budda mënta ñàkk ca palais ba ca Pastef jàppati nan fa kàngam. enquête yéenekaay ne secrétaire général bu parti Pastef di Bassirou Diomaye Faye la takk der yi teg loxo niki démb ngir outrage à magistrat. L'Observateur ne tey laa leen di wax nan ko jàppe ak la tax ñu jàpp ko moom Bassirou Diomaye Faye ab post la def ci page Facebook am nekkit loo xam ne neexul benn yoon procureur de la République ba tax mu sàkku ñu teg ko loxo fu ñu ko fekk waa DIC di division des investigations criminelles fekk ko ca fa muy liggéeye di impôt et domaine bëggoon koo teg loxo ay naataangoom lànk ne du génn gannaaw ba bi 10 heures ci guddi di jot ca lay génne moom Bassirou Diomaye Faye takk der yi teg ko loxo yóbbu ko te altine lan ko nar a defeere ngir toppee ko xotti war may magistrat ak yeneeni délit. Ousmane Sonko mi njiitam ne jaay doole képp la te nag li tax ñu jàpp ko moom Bassirou Diomaye Faye moom bindaat na ko te itam moo ngi sàkku ci bépp patriote mu def lu ni mel. waaye Yewwi Askan Wi itam ne li dëgg moo di jaay doole la nguur gi fi nekk nekkeek képp ku bokk ci Pastef dëgg la fayda bi wane ca Medina Baye. Le Soleil national ne fayda Tijaaniya bi soobu nan ci liggéeyu pour gox bu sell ba di Medina Baye dooree ko ca defaraat jumaa yi Mawlana Cheikh Al Ibrahima Niass ja. Direct News ne Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ci ni mu ko baaxoo di def dugalaat na ca loxom fanweeri million ci xaalisu CFA la ca def million yi niy wax ni moom la ñu bëgg alamaan Sadio Mané terewul ba ka koy tàggat ca Bayern moom la àndal moom ñaancoo bi record yéene kaay ne Thomas Tuchel di coach su Bayern nee na Sadio Mané amul dara lu mu coupable te nag tey la gën a am yaakaar ci moom yaakaar yi Balla Gaye numéro 2 moo di jamono ji yan pexe la mën a teg ba càmbar moom ak Eumeu Sène ci seen ñetteelu laale bi nan lay def ba dégg ca daal yi sunu làmb yéene kaay ne moo tax ba fi mu toll moom Balla Gaye numéro 2 moo ngi entraîné ba mel ni ku wérul